bàyyi leen di jaawatle bës wala bruit xametuñu lan mooy bës wala bruit ku jóg def li la neex bës wala bruit Sénégal bës wala bruit. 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 mais ray da ngeen bëgg xaalis da ngeen bëgg xaalis ngeen topp seen doom yi seen nopp yi tekki leen moo tax ñuy jël gaal bi di dem rek di jaay seen bakkan. ah kan moo leen sant dugg si gaal bi Dakar. ah mais yéen xanaa. déedéet ñun ñii seen yaay dañuy daan seen doole man mii damay jaay kon du ma sant sam benn doom mu jël gaal xam nga lu ne xale yi lu ñu leen wax ñu jàng métier xale yi ñoo yàqante ñen nañ jàng métier ku si am nag possibilité tukki légalement nga tukki nañu sant ñu leen la ndax ñun seen yaay dañuy dóor waar. mais kantaan gi ay gaal nii. soo gaa ñu bëgg nañu xaalis trop nag. bëgg xaalis rek ma fi toog mu di ma wax la soo xaalis taal sama añ. yaa ngi taal di añ. ah mais da ngay dem ah soo yéen da ngeen. Dakar déedéet ndax xale yi di ko jaayante déedéet Dakar man moom sama doom moom waa légal rek mënoo ko nga toog jàng métier liggéey teral ma waaye man santuma kenn dugg ci gaal ndax gaal gi moom baaxul Dakar. tekki rek. kon toppee na de. Sora di leen passé. Dakar waaw mais sama waaj. maa ngi siyaar naa la. saa yow est-ce que wax leen nag maa ngi lay wër. ah waaw yow temps yi nag damaa toogul nag. mais bàyyi ma xel de. ah waaw cool meew lii nii meew baa li man tàggu na la rek. Aliman fan la ma tàgg. saa yi dugg na démb de. fu ma dugg. jël na mbëkk bi. non Aliman ñëw waxtaan ak man ma génne ko ci ne ko dinaa la wutal dara. dem na de. il paraît que maire bi sax mu ci jàpp. looy wax nii. borom daal. loolu laa doon wax nii léegi sooda nee naa ko ñoom ñi seen bëgg xaalis mooy yóbbu boy ñuy dem ci gaal gi. néew ma la nag moo ko paasan nag. ma la nee ne saa yi. maire bi daal il paraît que moo si jàpp. moo la sarap. moo def sama taxaw. saa yi dëkk bee dëgër rek billaay. mais nañ ko ñaanal rek comme que dem na. waaw. nañ ko ñaanal yàlla mu àgg ak jàmm rek. amiin waaye loolu la de. saa yi dëkk bee wow. day gis koo xamante ne ba police 5 la am wala doctorat bopp ko ñu war dem fekk ko fa muy teg caay. loolu daa jërëwul. semence maa bi ngi nii yow. am naa sama doctorat bi. comment am doctorat. comme am docteur. Dakar yëgoo loolu. yaa ma ko wax de. man ma am fi doctorat bu suñu waa kër ñëpp dem wàcc yow. ku ma ko waxul du ko xam. waaw doctorat dëgg la mu la wax. ah doctorat bi. man Abbas man bu ñu ko tegoon ci yoon man nii ci yoon. man chirurgien laa wax. chirurgien la chirurgien. waaw caca merci baax na. macha allah ñi war a liggéey ñoo dul liggéey. nit ki fii nii ah di bëgg rey nit yi. wala jàppale gars yi di dil politique rek. ay transhumance yi dugg na fii génn na fee. non Abbas nag man leeroon na ma ne Abbas di nga génn gàmm. yow ni nga ko jàppoon ci gàmm gu rafet di waxtaan ci immigration bi di sottante xalaat nga ñuy ñëw dañuy indil ci wàllu politique. booy saay waaw du yaa ngi cag-cag ah. waaw. même bu neexul yaa ngi ci am sa as tuut. waaw sonn naa rek mais sant yàlla. yow Soda yaa ngi yor sa taal. maa yor sama table. tar na nag dëkk bi metti na de. mais dañ koy gérer nii lañ koy gérer. waaw loolu la de. mais bëgg fee topp gis nga yow saa xam nga léegi ni ñuy def ah gis nga lu ñu sëkkoon ma ak yow. dama koy teg ci suuf dëggal la ci suuf. non déedéet dafa ma loolu waaw noppi naa. yow problème nu may. waaw jeex na noppi bàyyi ko ñëw ñu liggéey. ah bàyyi si li nga def rek waaw yow. saa man maa ngi dem. dangay dem yow Dakar. bàyyi ma Dakar bul dem. non bàyyi Dakar. waaw oui ma doon lay maa ngi lay woo de. Dakar bul maa ngi lay woo dem. léegi sa tànk sama tànk. waaye saa yi sa saa bi maa ngi lay woo. waaw ii bàyyi yooyu. waaw saa yi suñu mbir bëggul wax. waaw yow tamit ba pare nga woo ma. soo paree ma woo la. waaw. waaw baax na naa la nga woo. woo ma. Soda waaw. sama kay bi baa feesagul. Amadou sa kay fees na moom. non Soda nag yow da nga dama na mbébi. Soda yow ay bind rëy ngay bind xanaa. ah Abbas de ma fay yow tamit Abbas. Soda day bind yu ndaw. man day bind yu ndaw. ah Soda yow bind yu rëy ngay xaaral ma dem gaal la ñu maa ngi ñëw. dee leen fay de am naa kay kër da ngeen bàyyi jël gaal gi nag dee leen liggéey. kii de moo la bàyyee dee fay leen kii. liggéey ngeen dimbali seen ndey yi kaay leen jël gaal gi wala ngeen am voie normal ngeen dem. eh. parce que un petit peu de xew ah. maa ngi def maa ngi toolu kon Amady. dañuy tëgg contrôle waaw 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 salaamaaleykum
maaleykum maa salaam. la maa ngi fi. ana Dakar. Ndakaaru yegg seegul de mais mën nga toog xaar ko léegi mu ñëw. ah man dañ maa war a xaar waaye waruma xaar kenn kat. xam naa soriwul de. war naa uddal kat ma ngi ñëw. waaw mi ngi ñëw xaaral tuuti rek. na ngeen def yéen a ngi si jàmm. ay kilifa tamit kilifa laa kat. dañ may xaar waaye du ma xaar kenn. dëgg la kay. ma defal la café. baax na baax. waaw ma ne bi ngay génn sa kër bàyyoo fa kilifa. lu tax nga wax loolu. sa yu dagg yi nga sol nit ku baax lu def lii waaye. sëñ bi de li ma sol dara nekk ci dafa tàng moo tax ma sol ko. waaw dara nga ci kay ndax fii ku nekk fi ñëw kilifa rek a fi ñëw day sol lu yiw waay. yiw ma de waaye yow tamit sa bët yi yiwuñu. boo wàccewoon say bët li ma sol doo ko gis. waaw man ay wax ju bëri moom teel bi Dakar daal bu ñuy nekk suñ mu ñëwoon na dégg nga. Ça va bien, merci. Je peux vous aider? Ah non, ne t'en fais pas. Ah non, je t'en prie là, laisse tomber, c'est pas grave. Ah, mën nga indi ma jàpp. Ça va bien? Ça va bien. Ta matinée? Ça va tranquille. Ok. Mais Dakar, il est là? Ndakaaru yegg seegul. Ah bon? Donc, je suis en vol. Je laisse. D'accord, monsieur, à tout à l'heure. Mais tu es bien habillé là? Ah, merci, c'est gentil. Le noir te va si bien. Hein? Merci, tuddee naa la ko. Tu l'as pas raté du tout. Merci beaucoup, c'est gentil. Ok. DG. Oui? ma defaral la sa café. Ah oui, évidemment, avec plaisir. DG. Chicha. Café baa ngi nii. Ok. DG. kon yow vidéo bi da nga koy seetaan. Ah oui? bii laa wax bii. Oui, là, léegi laa gis léegi. vidéo bi temps yëpp mooy cartonné ci YouTube bi. Ah bon? Ok. keroog sax maa ngi naan Dakar bu ngeen ma joxee page bi ma géré ko. Ah bon? waaw. Mais Dakar waxuma loolu. kon de da koo fàtte. Ok. xoolal bii tapel ci bii moo woon na benn affaire. DG lan la. Non, c'est rien, c'est pas grave. yaa ngi ñàkk de xam naa clip bi dafa paan. Non, non, c'est rien, c'est pas grave. c'est sûr. Ok. Chicha, c'est bon. Après, on en parle. C'est bon. Ça va? yowee naan la waxoon ci café bi waxuma la woon ni que kii bu mu la xelet ci ay café ah. Mais ce n'est rien là. ah c'est rien du tout yéen da ngeen di liggéey laa moo ko tere toog fii. Mais elle avait quelque chose à me elle avait quelque chose à te dire léegi yow xam naa su ma ñëwaatee beneen yoon dama koy fekk sa kaw nga uuf ko ngeen di nekk di liggéey au calme. Mais c'est à propos du travail. ah foofu may place am
danga am faiblesse xale bu jigéen bu xees. ku loolu mais attends là scénario bi. nga ne lan. série bi. la place. mais je te vois dedans hein. Ah oui? Ah oui. Donc toi prépare-toi scénario yi naa la ko envoyé nga lire ko xool nooy muñee nooy exercer pour dugg ci sa personnage. D'accord, ma actrice principale bi non. Évidemment, y a personne d'autre. Ah ouais. Content nga. Mais attends là ndekki nga. Chiche instant bi ndekki bi na xaar tuuti. Donc xaaral ma pare lii ñu dem an ndekki. Allô Ami ci loo nekk gën naa la dégg yaa ngi si jàmm xaar Ami xaar bébé loolu tournage yi kañ lay commencé. Début mois septembre je pense bien. Septembre Oui. ok Ami xoolal damay waaj a tourner ci benn série yaa ngi comprendre série waa ci télé bi lay daw kay bien sûr waaw man may jouer rôle principal bi waaw léegi xam laa bëgg nga ñëw gérer lépp loo xamante ne mooy sama maquillage mooy samay coiffure yooyu noonu nga gérer ma ko début septembre na fexe ba lépp loo jàpp danga ko bàyyi waaw maa ay waa d'accord incha allah dinaa la yónnee affaire bi par WhatsApp ok loolu may xoolee tailleur bi da lay woo tel ko prévenir xay xale pare laa lay tegal nii de allo. Ah, Tata, comment tu vas? Ah oui, je me Ça va bien? Ça va bien. Oui, mais et puis ça fait l'occasion. Mais ça va ji Dakar. Oui. Mais Dakar nit la yow. Dakar lu mu def? Dakar yow Pape Ndoye bi ma bëgg boole mu dëkk ñaari tali mu dëkk benn tali ma bëgg ñëw boole man moom. Dalla Pam Ndoye dalla pour doole. waaw mais xoolal wuy ma man dama escalier ba ci autoroute à péage bi xale yi di jàngee yéeg yaa ngi dégg mag laa léegi gisoo. Mais boo nekkee ci fin raison pour laquelle nga mën a bëri xale yi daan leen. waaw mais non du loolu dama jëm mag yaa ngi dégg ku tëj Japon yaa ngi dégg ñëw Sénégal amatoo looy prouvé. Mais mag nga raison pour laquelle nga war a mën a bëri xale yi. non du loolu xale bi ci man la ñuy jàngee yéeg saa yi wóorul mag du bëri xale maa ngi nii tëggee daa jëm damay seet sa maam Fatou si la tëggee. yow gérer loolu rek amul benn problème yow ñoo farma ak yow. Donc doo bëri combat bi. non dinaa bëri combat hôtel la ma kenn ku gën a yàmm mbaay rek adversaire bu ndaw adversaire bu ndaw. Ok, t'inquiète, je vais parler avec Dakar. waaw mais am problème yow. Ok, Tata. waaw mais bigam naa la yow. waaw. Chacha. saa yu ma gisee rek kontaan. xam nga ni fii sa place la. nii laa la wax secrétaire day xees di takk greffage. waaw mais ana DG. DG mi ngi ci kaw fa laa jóge léegi. mais ba gis na la nii nii. gis na lépp. est-ce que xam nga ni DG bës nga touche play am. way keroog dama yéeg ci kaw dafa ñàkk ko tooy xepp di wax mais kontaan naa bu baax a baax ci yow. am nga ko ma fi seet fii nii. si sànq am na benn sëriñ bu fi ñëwoon di la laajte. kañ ànd fa. ànd fan. ci sëñ bi. ak li ma sol nii. moo lii dafa dee dara sëñ bi daa dégg jamono kañ dem. waa léegi bureau bi nag. c'est ça les sëñ ci bureau bi ah waaye yow ni dem moo dàq secrétaire. du ma sëñ bu ndaw kat du ma sëñ bu ndaw kat ah sa taal bi yëpp étage yi si gën a ëpp waaw waaw kii la ju moom ñun suñu taal bi nii waaw Ousmane Naar mu ngi dégg sax Ousmane Naar Dieng ma barki démb rek maa yor yàllaa jëm yëpp waaw waaw dañuy dimbali nit ñi rek dañuy dimbalante rek nit ñi ndax ñu yàlla may bëri na yàlla bu la mayee xam-xam rek ci dimbali nit ñi rek loolu rek waaw may ma maa leen woo bu yegg si de. dégg sëñ bi
sëñ bi xaaral rek lu xew fële yëpp wax na ma ko loolu moo tax ma indi ko pour mu jéggalu dama nga jéggal sëñ bi maa ngi jéggalu damaa juum rek. maa ngi da ngay sama waay rek te xamul lu ma lay def. dëgg la sëñ dëgg la sëñ. toogal toogal toogal. sëñ bi ñu ngi jéggalu de. kenn nekk fii avec ça mu lay dàq. moom anam sax. xam naa mi ngi si kaw. woo ko ne ko maa ngi koy xaar. bàyyi nga ñëw toog fii foofu xam na de. ne ko moom rek laay xaar. ñun bu ñuy wax dañ koy dimbali rek. dëgg la ndax ba ma yàq sax gisul lu ma gis. dina ji boo la nekkoon ci tànk yi. duñu waxantu. waaw dëgg la. waaw mooy ñàkk kees. ñu ngi jéggalu bu baax a baax sëñ bi. mooy da nga di kilifa goo xam ne dafa dégg jamono sëñ bi ak sa xam-xam. nga dégg jamono moo tax xam nga rek ñu ngi jéggalu bu baax a baax. am nga jëkkëram. boo koy def da nga yàq am jëkkër. dëgg la sëñ. comme que demee nii rek demee nii. naa ko jéggal. waaye bu soobee sa foofu mu nekk ci yow. mu bàyyi ko rek mu toog ci kër gi comme que soxna yaa ngi foofu. mu toog rek bu ko defee. waaw dëgg la li nga wax mais kii moom da ma koy bàyyil ba ci kanam après xam naa fi ngay waxee dinañ ci waxtaan. léegi noo tudd sax. Chacha. ah Chacha. waaw boo gisee fan yëpp kat ma lay woo. dégg coow li dafa bëri lool ci yow. dëgg la. loolu xale naan bës. ma tudd di dégg coow li. ma ñeewante woon na rek ma ne naa la woo rek dimbali la. waaw. coow baaxul jégul woon. sëñ bi baat da ngaa bëgg xale yi wayal. déedéet. xam nga siiw naa ba pare. waaw. yooyu moom wax dëgg yàlla ma taxumaa jóg si. waaye mën na nekk nag mën na nekk waaye tey bu mu demoon ba may woy nag moom day kii rek maa leen di wax nañ may woyee waaw ak nañuy jolleeg dañuy maare ak fa ñu ko teg ko ci temps. ay sëñ léegi woy yi moom mooy loolu te kilifa laa. waaw te am na yenn woy yoo xam ne bëgguma. baadu kon wayu kii mooy buñ doon way sëriñ boobu jantal maara. kooku damay moroom. waaw jantal maara du ma moroom. waaw sëñ bi man damay siiw jantal maara siiwul. ñu ngi jégalu bu baax. yow kat Dakar xamatoo. waaw ñu ngi jégalu bu baax a baax sëñ bi ñu ngi jégalu bu baax. moom mii sax am lu ma gis ci moom. bëgg naa mu ñëw fi. bu mu ñëw jarul sa ngeen di ànd. moom bu fi mënee ñëw rek nga ñëw fi am nañ sangat yoo xam ne mën naa ko defal. mu ñëw fi moom kese. waaw moom dong na ñëw rek. waaw baax na. na nga ñëw de. waaw baax na. tur bi sax fàtte naa ko. Chacha. Chacha. na nga fexe ba ñëw nag. boo ñëwee rek incha allah ñu sangat. waaye sëñ bi tamit am na lu des de. ci mbirum xale yi. man sax waaw daanaka yoo xam nga sa man duma la sax fay. daanaka duma la fay. waaw xam nga rek xale yi moom. waaw. loolu du dara. loolu du dara. ma toog xaar la fi wala ñu ànd. waaw wala nga xaar ma ci biir kii. ma xaar ma ci cour bi. ci cour bi waaw maa ngi ñëw. waaye nag li ma la wax bàyyi si xel lool. incha allah gis naa ci moom loo xam ne foog mu sangal. da ciy baax. ndax dafa jënd bi. nekk ci moom. ñoo ngi dem. waaw. jërëjëf. Badiane. waaw Ablaye. Badiane na nga def. maa ngi fi jaay. yaa ngi jàmm. sant yàlla alhamdulilah. Badiane mbaa yàggoo fi. ñëw naa fi sànq la yàgg na fi. daa mel da nga ma seet si woon de. waaw yow yaa ma tax a jóg tey. mbaa jàmm rek. jàmm ak sa rakk ji. Ablaye lan mooy ndeyam kii nga xam ne tey jii su naawee nga naaw nga dem jël ko dàq ko pour lan nit mbokkam
xanaa da ngay fàtte démb te Ablaye yow yaa tax réussiruma Ablaye lu ma am jaay naa ko yóbbu la bitim réew nga jàngi am say diplôme tey jii ba mën a toog ci place bi tey. bàjjan doogu ma sama bàjjan li nga wax dëgg la mais je pense que Ndeye Fatou waxu la problème bi yëpp waxu la lépp bàjjan Ndeye Fatou du xëy heure waxatuma ci loolu mu boole ci commerce ci bureau bi yóbbul Ndeye Fatou bàyyil Ndeye Fatou yokkal ma jaay la wàññil ma jaay la bàjjan mun ñu dox ci loolu. waaye sa rakk la dàq bi mooy lan def na lu dul noonu woo ko waxtaan ak moom parce que sa rakk la. raison pour laquelle dama ko mise à pied 5 jours. ma ni 5 jours yaa ngi bëgg ëpp laa wax mise à pied laa bëgg nga teg ko ci suuf te bàyyi ko mu jël place am bi ñëw toog liggéey loolu laa bëgg a dégg mënu ko man ma xam nu may def ma ak yow mere naa la torop. man bàjjan man sax damaa waxatul ay affaire secrétaire ak yooyu série bi muy def laa bëgg mu dugal ma ci. ah bon. waaw yow nag Ablaye dafa mel ni yëf yow dangaa soxor. série yi nga xam ne bu 1 2 ñu gis la nga gis ku baax koo xam ne mën na koo jël takk ko yóbbu ko Europe mu yor sama teraanga yor sa teraanga yor teraanga famille bi di yéeg di wàcc ci avion yi Ablaye yow danga maa iñaane xanaa yéeg ci avion yi di yéeg di wàcc. waaw mais bàjjan loolu liggéey la léegi lu muy def secrétariat bi. mën naa boole ñaari liggéey yépp kii xale buzz la te noir la ñuy wër série bi moom rôle principal ba nag laa bëgg nga joxal ma ko nay dugg di génn ci télé bi saa boo taalee télé gis ko loolu laa bëgg. si rôle principal bi moom na ko yor mën naa nekk wala mënta nekk. non bàjjen li nga wax am problème man dinaa coxtaan ak Ndakaaru. comme léegi mënoo jógal yàlla jeexul du maa leen woon nga def bul defati bàyyi lépp yow nañ dem yàlla jeexul dinaa ko yóbbu dinaa ko dugal feneen foo xam ne yow doo ko jël nañ dem. bàjjen temps pris mal ko ñaan bàjjen bul def nii bàjjen. nañ dem. suñu bàjjenam ko bàjjen na mën naa la de. mu ne bàjjen kii nga àndal kan la. kii sama assistante la. assistante moo tax ñu bëgg a dàq secrétaire. dàq. lu xees moo tax ñu bëgg a dàq la ñuul. bàjjen. waaye ñu laay kaaba ga lañ wax yow dama laa bàyyi yow ndakaaru bàyyi naa la ndax yow ndakaaru yow Ablaye defe naa ne buy dugg ci pax sax yow war nga koo mën a génne. man nag danga maa bett man dama yaakaaroon ne dangaa yor sa puso di ñaw ndeke dangaa yor sa lañset di dagg ndax Ablaye mii su nekkul ci dëgg yow waroon nga koo wax ne ko nekkul ci dëgg ndax kii rakkam la dereetam la su naawee mu naaw kon waroo xool mu di ko dàq ngeen ñu àndi naan assistante. dara gënumaa metti nag série boobu ñuy wax damaa bëgg moom mii mais wax naa ko na ngeen ko dugal ci série bi loolu yoon nag rôle principal bi waaw damaa bëgg ngeen dugal ko xale yi buzz la. gis nga bàjjen. waaw. man Ndeye Fatou buñ koy dàq sax yëguma ko man damaa ñëw di ko laajte pour man sax dafa dem voyage ba pare teg ci kii sama assistante bii nii bii ngay wax mook Ndeye Fatou fi fekkante di mook Ndeye Fatou fi fekkante mais comme que loolu nga bëgg ci wàllum série bi amul benn problème Ndeye Fatou mii dinañ ko dugal ci série bi mu nekk actrice principale bi. laa mën a dégg de. non Dakar yow tu t'entends parler. lan laa def. ban série noonu. DG daal balaa ngaa lax jaay lax lekk. mooy dëgg de. Ndeye Fatou mii daal bàjjen jàppal ni bis ni ki tey mooy actrice principale bi te teint noir a gën sax waa teint noir jàpp xees rek. teint noir bii baax na. loolu rek laa bëggoon dégg kon léegi wuri ma dem na kër nga. Ndeye Fatou kon nañ ñibbi. kon nag kon ñu ngi ñëw pare dem kontaan naa mën nag dama laa gëj a gis na nga fexe nag ba ñëw kër ga. waaw dinaa fa ñëw soo ñëwee kër ga daal dina am Ndeye Fatou mu toggal la yow la bëgg sax ban plat mooy sa plat préféré. man daal bàjjen sama plat préféré daal yàpp la. jeex na nañ ko def kon ñu dem kon ñu ngi ca yoon wax. kontaan nañ de. jërëjëf ñoo ko bokk. waa kay Ablaye kon ñu def noonu. waa kay jërëjëf ba fan yi incha allah. waaw jërëjëf. bàjjen daal mi ngi rek. bon Dakar écoute Dakar li nga def noo ko mënee. lan laa def. mais Dakar bàjjen nu muy toog nga créé benn scénario naan série bi épisode yi. gis nga DG dégg nga lu bàjjen wax Ndakaaru nekk fi di tàqale benn diggante man sama ngan di puso laa yor di ñaw lii ma ñawal la nga naan ma kii wala danga dëgg bëgg ma teppi ko. mais Ndakaaru toi au début yaa ma ñëw ne ma liggéey la buñ ci boole sentiment ak yooyu. nañ professionnel ci liggéey bi. waaw
tey nga ñëw indi fii liggéey bëgg fi dugal affaire mbokk c'est pas professionnel ça. DG xam naa lii moo gën toppal lu bàjjen wax rek. garaaw Dakar waxuma la waxu bàjjen xam nga baax li ma lay wax. kan yow boo laaloon yeneen rôle sama ne waaw ay figurante ak yooyu mais rôle principal. mbokk daal baax na mbokk daal alalu yàlla la te Ndakaaru tey daa boole ay mbokk jeex na. mais Ndakaaru nga boole mbokk tas diggante tamit taw si. waay li naa mu may indi problème taw si. DG ma dem sama yoon sax parce que man j'ai rien à te dire là. DG may waxati ay mais bàjjen gaynde la noonu li naa am problème bureau baa ngi soog a neex.